morceau moo ci tegu léegi. def naa ne El Hadj Modou Moussa moo ci war a tegu. Baaba Maal noo ngi la ciy déglu. ɗum noon El Hadj Mal gonɗon kay heblade faade morceau El Hadj Mouhamadou Moussa. Alhaji Mouhamadou Moussa Saydou Siré Ndiaye Hammad Sawa Kunno ɓoyɗo gadeji Jamli jeeya ko dara halayɓe Fouta fof ne andi walla Pulaar fof ne andi walla kadi Sénégal e Afrique fof ne gandi holi kanko o gollimo e gurdam makko ko ina naftore ha joni nde tawno ko juutata ko ene yimɓeɓe ceedori wona tan hewde balɗe ala ko golle ɗe ko ɗum ɗon simtate Alhaji Mouhamadou Moussa Saydou Siré Ndiaye Hammad Sawa Kunno ɓoyɗo gadeji Jamli so tawi yimama ambo hande jimol ɗum noon Elage
yo jude moje jabo mai Mamadou Moussa hayata mama Mamadou Moussa alaje mama Mamadou Moussa alaje mama yeah mama yeah mama yeah mama Mamadou Moussa Sunima hayata mama alaymo ya mama modara alaje mama Moussa alaje mama yeah mama yeah mama Mamadou Moussa yaakaar naa ni Cheikh Tidiane Anne dana sànni rek ñetti morceau moom itam ci tukulóor mu doonoon ku ragaloon yàlla ku soppoon rasulullahi ku bëggoon Cheikh Umarul Fuutiyu ku gëmoon Alaaji Ceerno Seydou Nourou Tall la woon Mamadou Moussa moom la sunu xarit bu baax bi Baaba Maal indiwaat tey sunu mbokk yi ndeysaan Cheikh Tidiane Anne yaakaar naa ni tey Baaba Maal delloowaat na nit ñi ndeysaan ci démb nu déglu la foofu Cheikh Tidiane Anne tuuti balay Baaba Maal jëlaat morceau bi ci tegu kono tigi Haj Mansour kanko en Haj Mouhamadou Moussa mbiɗen Alaji Mamadou Moussa Seydou Siré Ndiaye Hammad Saw kunna ɓoyɗo gade jamli mo ganduɗa jeeya ko Daara Halayɓe Alhaji Seydou Nourou Dini Tall e gurdam makko wonko haalnogo tiiɗi te so tawi woni o haali ina wayno hoolare nan hen o wiyamo sifo gueɗe ɗiɗe so almudo yonimo tan e Alaji Mamadou Moussa so ɓiɗɗo yonimo kadi ne Ceerno Muntaga ɗum ɗon woodino te kadi ɓiɓɓe sohlaɓe Fouta ɓe ine gandi won lekki nan e nder reedu Fouta ina waɗi kadi no nokku e nder reedu Fouta waliyaɓe nawe meeɗi sakkade e ɓuɓri ndi Alhaji Mouhamadou Moussa Seydou Siré Ndiaye Hammad ne wonno hen Ceerno Mamma Aw yo yurmede Allah woni mum ina tawano Ceerno Saydou Dia ko battinnoɗo Bamako ina tawano o mo ganduɗa ko Ceerno Elhaj Mouhamadou Lamine Ba to Paate Gala mo tawano ɓeɗo waliyaɓe nawe meeɗi sakkodade e ɓuɓri lekki ki ha hande won anduɓe ɗo ke woni te kadi ne kala nde neɗɗo sakki e ɓuɓri makki ko ñaagui foof Allah ina rokka ɗum noon Elhaj Mal mataw ɓiɓe leydi yaakaar naa ni kontaan nga ci soirée Baaba Maal bi waaw kontaan naa trop si soirée bi waaw kontaan naa trop noo tudd maa tudd Ndeye Binta Diallo yow nag sama jigéen maa ngi tudd Amilo Sall Amina Sall kontaan nga trop tey kontaan naa trop kay ci soirée Baaba Maal waaw trop kay xam nga ni le 18 ma nga jëm Daniel Sorano waaw ci président de la République Abdou Diouf moo koy présider noo tudd man maa ngi tudd Aliou Sall kontaan naa bu mënum wax nga jégal ma ndeysaan sama jigéen tur Jëna bokk yaate laa tudd loo xam ci soirée bi neex rek laa ci xam noo tudd Mamadou Dieye loo xam ci soirée tey soirée sénégalaise bi
ñaan ba suba duñu tas ba suba duñ tas ama ak kenn technicien bu mag la ci rajo bi loo xam ne ci soirée bi tey Elhadji Mansour lu ñu def lu kontaan bëgg nañu trop te ñu ngi sant gannaaw yàlla yonent ak suñu waajur ñu ngi sant direction générale bu RTS bi organisé soirée yu mel nii di dëkkal nit yi seen démb dina fari seen barki démb lenon Elhadji Mansour Allah jarama a jarama e yimɓe mbawata ko yettude caggal jetti Allah nelaɗo mi jignama min goto foof e min jetta direction général RTS bawɗo wadde gueɗɗe mbaɗi ni henne ina holla leydi ndi hanki mum e janggi mum tan ko waɓen Baba Mal en walla nde woɓɓe waɓen Demba Dia en Youssou Ndour en Ismaïl Lo en kinne lamin goto foof daro siftiniɓe hanki men e janggi mum Allah jarama jarama parte kat iye baba ñanawma daka bana Baba Mali be ceba uma jama sirenne alors madame Fall soirée bi neex na trop. soirée bi neex na trop soirée Baba Mal franchement daal soirée bi neex na trop neex nañu trop kontaan nañu bëgg nañu. soirée bi neex na trop. merci soirée bi neex na. loo xam ah kii nag xam ngeen ko yaakaar naa duma leen ko présenté que pensez-vous de cette grande soirée? Je suis fière de Baba Mal, d'autant plus qu'il est un de mes parents tout couleur. Je crois qu'il a fait encore une fois la preuve que c'est un très grand artiste. yaakaar naa ni kontaan nga tey ci soirée bi. kontaan naa ci trop Hadj Mansour parce que Baba Mal lu mu def ci lu mu wane li mooy intégration indi na fi wax na fi wolof wax na fi tukulóor day woy bambara di woy lépp Baba Mal lépp lu mu def ci Sénégal mu ngi koy liggéeyal pour unité Sénégal pour que la paix soit retrouvée gis ngeen lépp lu ñuy def fii folklore lay boole ci modernisme boole ci lépp mu ngi bëgg ñëpp nekk benn liggéey dëkk bi moo tax ñëpp nañu war a nekk Sorano pour liggéeyal Baba Mal ak liggéeyal Sénégal. Que pensez-vous, Suzanne, de cette grande soirée de Baba Mal? Je pense que c'est très bien. Je suis très contente d'être ici et j'espère que ça va aller. Développer. Bien sûr. dégg ngeen Baba Mal nu ko bàyyi Baba Mal moom du tàqale Baba Mal foo ko fekk mu ngi fexe ca dëgg-dëgg moom jukko puso la yore Baba Mal amewul jukko paaka amewul jukko lancet paaka ak lancet saa yu nu jógee rek noo ngi tàqale Baba Mal moom saa yu jógee rek mu ngi tàqale kooku mooy le grand sénégalais Baba Mal. Baba nu ngi lay déglu. Ibeleen gumeli godem ya dan yala na enda do dem belay di ma jata nar bi belay di ko mo ngengo mo li gana de lady muen ibeleen gumeli godem dan yala na enda do dem Ibe jambare me dawul biade gongo Ibelen gumme li godem Jonne ala enda do dem Kedemi ala non ko nyalli leydi me Kedemi ala non ko ali ton Tangoyi sabu akere be jima Ibeleri ngumeli gwaden Ko jonnala na enda do dem Gali komi deeti Odo te tati wayi no kenara ni ngerledi men
bibele me li goden ko jonde mere nawata anda do den kali ko mi dedi safara tati way na kenarani der lady men bibele me li goden ko jonde ala na anda do den Endi belen meli goden ko jonne alna enda do den por jamanu desa ye jamanu ma beune sane ma rene adunia ko mau tak jota bo pa jota dan den non gari jokin dilamen dilalani yembene mau bembe dari no beligi bo belai dia di pejambare me dawul dal de bongo di belai ngumme li goden de leydi mo jatar na di beleydi ko di beleydi ngum mo di kana di leydi di beleydi ngumme li goden mi hala non ko ari do karo maro jatiyo kiri ma kiriye bisine ko moyi sabo kere beidi mai le leidi men yo ha aduna Sadade tati oh sabara tati waino ken aran ni di mem endi pel meli goden ko janne mere na wata da goden belegi afriki di pejambare me dawude ande bongo di beleri me li goden ko jonne ala na enda do den non golema pewi elage mal tawde woni ko ɓiɓe leydi wonno ko adi noon ko eɗen jokka golle ɗe mataw men namno hay soko question goto tan faade baba mal ko gonga ni won bandiraɓe hewɓe oɗo saaha ƴeewoɓe aya o habrirde dowlo sénégal tawa kalata ɗemgal pulaar tawa kalata ɗemgal jolfe hay so woni namdoɗen elage mal hay soko question goto tan tawi woni en français donc je voudrais bien poser une seule question à baba mal en français pour la majorité de nos auditeurs qui ne parlent pas les langues nationales pulaar et wolof. Monsieur Mal, qu'est-ce qui trouve aujourd'hui le sommet de l'artiste Baba Mal? De l'artiste Baba Mal? Oui, de l'artiste Baba Mal. Déjà, ça c'est une question difficile. En tout cas, en tant qu'artiste, j'essaie de ne pas avoir un sommeil troublé parce qu'on ne peut pas faire de l'art tant qu'on n'a pas l'esprit tranquille. Quand on a des arrière-pensées, quand on a peur, quand on sent qu'on n'est pas libre, on ne peut pas faire de la musique, on ne peut pas s'épanouir,
On ne peut pas dire les vérités comme on les sent. Mais ce qui me préoccupe actuellement, c'est que, comme je le dis très souvent, je voyage beaucoup ces derniers temps. Je rencontre beaucoup de gens qui travaillent dans le monde de la musique. Je vois beaucoup de musiciens de par le monde et je sens qu'il y a un intérêt particulier à la musique sénégalaise, à la musique africaine. Et j'aimerais bien que tous les artistes comme moi, comme mes compatriotes et même les plus jeunes, que nous puissions comprendre que nous avons un rôle important à jouer dans la musique universelle d'aujourd'hui. Et ce n'est pas pour rien que des multinationales viennent signer avec des maisons, avec des artistes comme Youssou, comme Ismaël Lô ou bien d'autres musiciens de l'Afrique de l'Ouest. Et je dirais que ce qui me préoccupe, c'est que les gens qu'ils puissent comprendre le message de la musique africaine, que ça soit en Afrique, que ça soit en Europe, que ça soit aux États-Unis. Que nous puissions comprendre que cette musique, peut-être qu'elle a la chance aujourd'hui d'être commercialisée, de suivre un circuit du showbiz international, mais dans son essence et dans le passé, et je pense que aussi c'est valable pour le futur, cette musique restera toujours une musique de notre société, une référence de notre société. Parce que c'est une musique qui naît dans notre société, qui retrace la vie des gens de notre société. Et donc c'est une musique qui accompagne, qui nous éduque, qui nous fait apprendre des choses, qui nous fait comprendre la vie et qui nous accompagne dans toute la vie. Parce que moi, quand je vais en studio pour enregistrer, et je pense que c'est valable pour tous les autres musiciens sénégalais, nous ne pensons pas le nombre de cassettes que nous allons vendre ou bien le nombre de disques que nous allons vendre. Mais ce qui est important pour nous, c'est comment les gens de notre société, de la société sénégalaise ou bien des Africains, comment ces personnes vont percevoir le message tant musical que le message aussi à partir des mots. Qu'est-ce que cela représente pour eux? C'est ça qui est vraiment important. Et je suis convaincu que c'est ce message que la musique africaine peut apporter de concret aujourd'hui dans le monde entier. Parce que quand on voyage, on sent et on voit les gens qui sont fatigués, qui ont besoin de références, qui ont besoin d'équilibre. C'est vrai que l'Afrique a traversé beaucoup de problèmes, a vu beaucoup de choses qui font très mal, mais malgré tout l'Afrique reste souriante. Et c'est grâce à notre culture, à nos proverbes, à notre civilisation, à notre musique qui nous apprend à regarder la vie du bon côté. Voilà, je ne serait-ce que de façon superficielle, au moins sur vos projets d'avenir. Les projets, comme c'est des projets, je pense que ça reste à l'état de projet, c'est pas encore concrétisé, mais je peux vous annoncer que l'orchestre Dan Lignol vient de faire une tournée de par le monde et se prépare à faire une autre tournée beaucoup plus grande. Et je pense que quelque part dans cette tournée, nous rencontrerons notre ami Ismaël Lô, parce qu'on a une tournée ensemble à faire aux États-Unis et au Canada qui s'appelle Africa Fête, qui est un genre de reggae flash qui réunira beaucoup de musiciens. Et il y a beaucoup d'autres choses, notamment des productions qui doivent sortir. Par exemple, la production que j'avais dédiée, que j'ai donnée aux musiciens de Dan Lignol, comme leur cadeau d'anniversaire. Ils vont le sortir, je pense, que d'ici quelques jours dans le marché sénégalais. Et toutes les recettes iront aux musiciens de Dan Lignol, pas à Bamal et au Stade. léegi ñun dégluwaat Baaba Maal mais nu wax leen tuuti nekk ci ay jukkoom ku simple la ku yaru la ku xam ne alal génnewul fitam ci li muy def ku xam ne amul dara lu xam ne dana ko lekk bàyyi ak ñi mu àndal ca dana fàttali ku démb ak barki démb ay mbokk démbam yi kooku mooy Baaba Maal ñu déglu ci sa morceau bi. morceau bi nag damay introduire sama ñaari rakk ñu ngi fii ñu gën leen a xam ci Ndongo Mbaye ak Zik. damay profiter ci anniversaire bi pour remercier les musiciens di Dan Lignol ndax lu mel ni musique boo koy def te ñi ngi koy defalool amuñ ci yow laa biir yaakaar naa ni doo ci mën a sori ndax ñun de woykat yi ci kanamu seen bi la ñu mën a taxaw waaye ci ginnaaw tamakat yi ak borom guitare yi ak borom batterie ñoom ñoo ko yore. te wax dëgg bi ma commencé musicien Dan Lignol ba léegi remarqué naa ni ay nit lañu nit au vrai sens du mot ndax
c'est pas évident ci biir showbiz ndax foofu xaalis rek mooy dox wante ñoom seetuñu loolu dañu seet ci njëlbeen ba bëgg nañ li may def ma waxtaan ceeg ñoom ñu xam fi ma bëgg a dem ñu d'accord si te boobu tey ñu ngi may jàppale kon nag c'est pour moi une occasion ma remercier leen devant tout le peuple sénégalais. Zik Ndongo dañuy dellu cosaan tuuti nag ngeen baal baax na ci nag Demba Dia tey kontaan nañu trop ci sa yegg si fii tey nu bëggoon nga wax lu tuuti rek ci sa xalaat. asalaamaaleykum maa ngi nuyu mbokk yi vraiment je suis content parce que Baba Maal c'est suma mag la mag ju baax et puis li muy def vraiment c'est vraiment nice quoi merci Baba Maal. Sidiki Badama Samba. noo ngi bëgg dellu cosaan nag ndeysaan Badou Podor la ñu jëm. waaw dañuy dem ba Podor. ba dem ba Podor ndeysaan. parce que bi ma nekkee xale dama naan seetaan foofu ci Podor. ɗum noon eɗen gondi ɗo e association des amis de Baba Maal ko musidɗo holno mbiyeɗa Abou Pam mbiyetemi ɗum noon kay association des amis de Baba Maal jeeɗa woy association des amis de Baba Maal mo yembal ko hen min jeeya holno jiruɗa soirée vraiment soirée o weeli waɗi fayida yimɓe fuɗankoro fof beltima quoi yaltani yaltani hannen holno mbiyeteɗa musidɗo min Malick Ly mbiyetemi eyyi ɗum noon an woni président association oy komin woni président o emin belti e jammako hen no fewi min belti hen no fewi par ce que ɗum ko wurtinde pular o par ce que ni ko ne heewi fayida noon tan min mbawi wiide par ce que pular wawata mayde par ce que ni kadi ne ɓamta pular emin jetta moon onon élage e Tijane Nane e dendagal kala dariɗo ko wayno Amadou Mokhtar Ndongue en onon vraiment jinguere moon emin belti hen no fewi emin ñaago tan yo Allah ya nawnu moon yeeso yo Allah ɓamtu moon onon fof noon golle moon peewi banejo jomba korombal jaha jaha sawdiade kame to yaade mere samina jola banejo mo jomba korombal konna jopana ma jeyna jolayla nayna modaylu geyna yabay leydi na werlo kaaje ya ade bolon to jol bum banejo jomba korombal sawdiade kame to yaade mere samina jola banejo mo jomba korombal la sipi gayni ko kayni la uma kotem kokoten mi talaki mi wawa uma de ya tedenga tinyam de ko be pulla ko don le kal nokono jaha jahawa sawdiade kame to yaade mere samina jola banejo mo jomba korombal Allah da nyonya wa
ki mi patata mi noyam botida mbotu keci giwa bani jango jaho jaho sawodiyade kamele koyade betamina gora kalejo mo jamba marabal godi sele sele wali jane jane e wondo bange jeri hede doble di enadini na koide jaho jaho sawodiyade kamele koyade betamina gora kalejo mo jamba marabal ibada habai bondo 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 bi bondo bi bondo bi nage bonge ko bonge ko bingari ngondi ko bondi bada ko madira o manye beleidi o mabera kaje o maela lede aya hata chanta ka o tete ka wote o tayelantungo robo jamjo ode ana wana jolam balejo jamba khorombal jahawa jahawa sawdiya de kame to yaade mere salmina jolam balejo mo jamba khorombal guballa be en hirdi ma hirdi jordi wale boderi ubilidi ubori liwogu baja jolna may bajal tufde jentina may chende dendi saula saula faydane mayo bayto fay maral mayo dembi wani bembi wana ani ay saraba popula kota galanka woni de botare iti jeedi itani mi jeedi ko naram balejo Mamadou Silla jahawa jahawa sawodiyade kameye to yaade bere salmina jola balejo mo jomba garamal Mamadou Silla kame tamba tugila na bayike doki gelendoki dondo kanaka lan modon brisalanka brijankalanka brisalanka brijankalanka brisalanka brijankalanka bridulendu briendu yawde arna wam lodo batel je lampasara wakam jahawa sawodiyade kameye to yaade bere salmina jola kalejo mo jomba garamba eliyoy lele jawaylen garata rabbe eliyoy lele jawaylen garata rabbe alla de ko wale la bibu da toro sarbe eliyoy lele jawaylen garata rabbe yo utanko be churien teknien sarbe eliyoy lele jawaylen garata wala yo gidam bolle nani sa hippi de kartanai na benani sa yo kartangai na benani sa limi de edanyu na benani sa yo kurdiman na benani sa hippi de chile na benani sa yo gidam bolle nani sa hippi de konyaya na benani sa yo gidam na benani sa hippi de konyaya na benani sa yo gidam bolle nani sa tareji na be gadi ko ayo ko anyam na be gadi bi de korgede na be gadi ko ayo rabe na be gadi mi de gamaj sar dare ko ayo kunjuma na be gadi jibne illa de no mi ko der ma illa de ga no mi ko da bor illa de ko badi ga sudama illa de ko bane yoro tan illa de jabali le wade illa de ko wadi jambado illa de ko badi gali dio illa de tango ko gel sari nam illa nabirayo nabirayo jabde nabirayo
oy nabirayo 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 sitega nabirayo kidamen nabirayo nabirayo kidalam nabirayo nabirayo kidalam nabirayo nabirayo mardem nabirayo nabirayo dirgam nabirayo nabirayo magbari nabirayo oy lerio oy lerio oy lerio lelba nabirayo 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 cha mama repero iyo cha golle ma pewi elage mal hunde nde hawlima kundude waɗi soboyobo te waɗi kelaki lega ɗum noon sikki ala bandiraɓe beltima guilay wonɓe ɗo ete studio télévision sénégalaise ha kadi ne wonɓe nder johli sénégal hani to caggal sénégal ɗum noon eɗen jetta dendagal bandiraɓe ɓe tengti kadi ne ɓe ɓe ganduɗa ko ardiɓe dental haalirde a yawa dowla sénégal a yawa habrirde mana RTS eɗen jetta directeur général RTS Guilla Thiam kanko e directeur service télévision Babacar Diagne directeur radio diffusion directeur des services de la radio diffusion Ibrahima Sané e dendagal ko wayno directeur des services techniques e dendagal ɓe ɓe ganduɗa ko haralleɓe guilay haalirde ha ayawa habridde mana les techniciens e kamɓe foof ɓe gollima golle tiɗɗe ɓe gollima kadi ne ko yooɗi ɓe balli men ha hande fewniɗo oɗo soirée no hannirta ni eɗen jetta kadi ne omo ganduɗa ko gorko douwere wuuro Ndiagoubou Law Demba e wulude El Hadj Baba Mal hono l'intellectuel de la musique sénégalaise balluɗo men kadi ne oɗo soirée ha wayno hannirta ni en kannani ɗo kadi ne saabu ardiɓe ha hande RTS ma jokku golle ɗe no hannirta ni ha bandiraɓe artiste en woɗɓe ɓe ganduɗa ko nalankoɓe tawa ko haaloɓe ɗemɗe kala gara ɗo ete mbaɗa ko wayni hunde wayno hannirta ni ɗum ɗo noon bandiraɓe kamɓe kala golle mabɓe jooɗi peewi kamɓe kala ɓe jettama eɗen ciftorona bandiraɓe ɓe tan soirée de gala le 18 ganduɗa juin to théâtre national Daniel Sorano e teddugal o mo ganduɗa ko mawɗo leydi Sénégal Abdou Diouf kañum e joom suudu mo madame Elisabeth Diouf e dendagal dosde laamu ngu mana gouvernement o dendagal ɓe ɓe ganduɗa ko jooɗiɓe kadi ne les élus du peuple wonɓe to assemblée nationale ha to conseil économique et social e dendagal ganduɗa hoorema bandiraɓe foof ko hen jeeya ko anniversaire Baba Mal ko ɓinguel leydi ko ɓinguel leñol ɗum noon ma bandiraɓe gaare kewal Haj Mansour léegi xam ngeen ni bala ñuy dem ci Dakaru xam ne Sénégal yëpp a ngi koy déglu ñoo ngay jëkk remercier le directeur général Guilla Thiam bi ñu ci tegee ku ñu ciy teg Babacar Diagne directeur de la télévision mi xam ne moom itam yombal na yëpp di ci teg le directeur de la radio ak bépp technicien bu xam ni ci dëgg-dëgg yaa ngi ci rajo nekk télévision wala nga ci rajo noo ngi laa won ni bég nunu kontaan nunu di ci teg nag ñi xam ni bu du compter ak journaliste yëpp di ci teg nag ñi xam ni bu du compter ak ñoom tey duñu réaliser li muy réalisateur bu mag bi Papa Sy ak son collaborateur direct Djibril Wade
di remercier nag ñi xam ni gisuloon leen noo ngi fële waaye lépp lu nu def fii ñoom itam noo koy joxe ak sunu techniciens yu baax yi lee sunu doom yi lee sunu jarbaat yi lee xam ne ñoom ñëpp affaire Baaba Maal ku ci nekk ànd nga ceeg sa xol ndax Baaba Maal moo toll noonu ci xolu nit ñi. di remercier nag association bi xam ni nooy ànd ak Baaba Maal di remercier it jigéenam di remercier jigéenam madame Daat ne Umu Muntaga Taal ñi xam ni ma sa seetaan Baaba Maal benn yoon ci bépp lu Baaba Maal sumb à travers le Sénégal léegi nag bale Baaba Maal di jël kàddu gi ci soirée bu mag bi nu jëm di le 18 juin di soirée de gala boobu xam ni le chef de l'État le président de la République Abdou Diouf le gardien de la Constitution l'homme de la démocratie moom ci boppam moo koy présider nu bàyyi ak Ousseynou Ba bi xam ni moo yore organisation boobu mu sànni ci ay kàddu. En fait, nous remercions d'abord la RTS de nous avoir donné cette soirée. Je dirais seulement en quelques mots, ça ne fait que commencer. C'est une semaine culturelle qui va s'achever le 20. Nous remercions aussi le président de la République qui a accepté donc de présider cette soirée de gala le 18 juin à partir de 21h. Encore une fois, nous remercions la RTS, nous remercions tous les fans de Baaba Maal et nous remercions aussi les animateurs. Merci. léegi nag ngeen pare nag ñëpp ànd ak Baaba Maal ci Ndakaaru ah loolu gën a rëy ah dans quelques minutes ndeysaan noo ngi jëm si nag ci capitale du Sénégal noo ngi jëm si ci réew mu mag mi nag Baaba Maal ci woyam wu rëy woowu bu woy yaakaar naa ni Cheikh Tidiane yaakaar naa bu ñu ko déggee ñëpp daanu bég. eyi Haj Mansour ko gonga mi wayninoma kono noon tawde hunde ne heddi seeɗa en dutoto saabu so tawi woni wiyama la grande métropole africaine Dakar so tawi Dakar yimama ne hande jimol saabu hanki hecci hanki ko ɗo peeje ɗe pewjateno hanki hecci hanki ko ɗo batuji ɗi mbaɗanno no jokkiri gila hanki ni ne jokki ha hande ɗum noon Sénégal ine andi ne jogui capital o kadi ne jogui gueɗal e nder dongre Afrique ala fo ɗo andaka so Elhadji Mal ha hande waɗi créé morceau inniri ɗum Dakar ko hunde hande hunde kadi nde ganduɗa ine jogori welde bandiraɓe ɓe saabu fuɗɗima welde ɓe en jinde mbiɗa nde joni Dakar tan yimɓeɓe fof dilli kala to ɓe gonno hen goto fof nde tawno ine faadi e Dakar mbeɗa andi so Baaba Maal dilli kamɓe fof maɓe dilluɓe dillida e mum saabu won kadi ne bandiraɓe ganduɗa hayso tawi en kalani ille mumen soirée o nde weeli nde tan en jii doole mabɓe ganduɗa gaari oɗo saaha ɗo ete studio télévision national e wonko ɗe jiiɗen ɗo ɗe ganduɗa ko joni jetti ɗum ɗon fof mbeɗa andi ko hunde nde ine weeli tan ne wayno hannirta ni alay saago noon omo ganduɗa ko capitaine Aline Badara Sall min jii ganduɗa a tawtorama soirée Baaba Maal te min gandi kadi ne ka neɗɗo jiɗɗo Baaba Maal no fewi ka neɗɗo timmuɗo holno jiruɗa soirée o hayso tawi woni kay ɗemgal jolfe kala. L'obligation de réserve m'interdit de m'exprimer en public, mais je ne peux pas me retenir de dire que compte tenu de l'amitié qui me lie à Baaba Maal depuis le début de sa carrière, je ne peux que remercier les organisateurs de cette soirée et en particulier le président de la République qui a bien voulu diriger la soirée de l'anniversaire à Sorano et remercier tous les Haalpulaar qui sont ici présents, sans oublier vous, Tidjane Anne, et notre doyen Elhadji Mansour Mbaye, que nous remercions de tout cœur. Merci de son soutien et merci de votre soutien vous aussi. Merci Tidjane. Non capitaine golle ma peewi. ñoo ngi lay déglu nag san ci la jigéen ñi ak góor ñëpp di ànd ak Baaba Maal nag. Ndakaru
Dakar dunyay Dakar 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 yo Dakar ye anje Dakar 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 anje Dakar ye Riadine kural jaranga gala nay Dakar yo eyo riadine kural yakare aringen di Dakar na Dakar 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 yo jay Dakar ye anje Dakar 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 anje Dakar ye nanje masalaga ayo dapat ya asalem nanje bamate kaswa dapat grayop marte piega mate jare sandika aku Dakar ye anje Dakar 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 anje Dakar ye masamba fatim kumba samba man sibar gi ger gi jox suma jabar ji kay wasit na ko ci fexe man yakam ci nga nga ni tek te degluma alarda al khamis la sa ngeen tay jabar ah sama ko wokku do ma ta dikke jalo sama wala ci bar ji moy sama dafa ci ngeen tege sadim yaama may lam nga tollan ci ko jox ma jaaro ya dona na ta ya di tu bara ani yo bale ba ko la ndanga ani hoji ani jaaro kadel ye jaaro kadel ani wusu galam biro jaaro kadel ya dona na ta ya di tu bara kai di jaaro kadel para bona jambia jaaro kadel nimepika dena jaaro kadel masamba fatim kubo samba man si bar bi ñu biir ki jox suma jabar ci kay wasit na ko bexe man yakam ci gën te nga ni tek te degluma ko andar ba al khamis la sa ngeen tay jabar ah sama ko waxu do ma dik bari jëlal sama wal ci sibar ji moy sama xal ka ci ngeen tege kadi ma caatu nen tek du ta ba do ko ci goli kala ci ci ginaaw ma tay xalata di ya ka kanam sadim salim ya ma may lam yo nga tolanti ko jox ma jaaro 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 hadise jade jaay jade ayo kari nakil dangare uyo malam jigay yengal jali ko ko topa du tal rere la joy ngay joyaw ko ko topa ku dere wallahi tabay xamul fande te bure mo day ciow nani jade jaay kaw Mani bidai wala yaay jadi manto television radio ñeelaat manto television radio ñeelaat loolu amul solo tey leen bàyyi caaxaan mani jade yaay jade ani musique doga doga te ko mu neex ba neex doga doga te ñu neex ko biiral na ayo ayo te musique doga te ko te guitar doga te ko te kora doga te ko ya ko Muhammadu Musa ala yo jude mo je japo mai Muhammadu Musa aya mama Muhammadu Musa ala mama Muhammadu Musa ala mama
Mamadou Moussa Alhaji Mamadou Moussa Hayata Mara Suleiman Mama Sénégal Suleiman Alhaji Mamadou Moussa Mama Mauritanie Suleiman Hayata Mama Alaye Moya Mama Modara Alhaji Mamadou Moussa Alhaji Mamadou Mama yeah mama yeah mama yeah Mamadou Moussa Mamadou Moussa yaakaar naa ni Cheikh Tidiane Anne dana sànni rek ñetti morceau moom itam ci tukkuleur mu doonoon ku ragaloon yàlla ku soppoon rasulullahi ku bëggoon Cheikh Omarul Fuutiyu ku gëmoon alaaji Ceerno Seydou Nourou Tall la woon Mamadou Moussa moom la sunu xarit bu baax bi Baaba Maal indiwaat tey sunu mbokk yi ndeysaan Cheikh Tidiane Anne yaakaar naa ni tey Baaba Maal delloowaat na nit ñi ndeysaan ci démb nu déglu la foofu Cheikh Tidiane Anne tuuti bale Baaba Maal jëlaat morceau bi ci tegu kono tigi Haj Mansour kanko en Haj Mouhamadou Moussa mbiɗen Alaji Mamadou Moussa Seydou Siré Ndiaye Hamad Saw kunno ɓoyɗo gade jamli mo ganduɗa jeeya ko Daara Halayɓe Alhaji Seydou Nourou Dini Tall e gurdam makko wonko haalnogo tiiɗi te so tawi woni o haali ina wayno hoolare nan hen o wiyamo sifo gueɗe ɗiɗe so almudo yonimo tan e Alaji Mamadou Moussa so ɓiɗɗo yonnimo kadi ne Ceerno Muntaga ɗum ɗon woodino te kadi ɓiɓɓe sohnaɓe Fouta ɓe ina gandi won lekki nan e nder reedu Fouta ina waɗi kadi nokku e nder reedu Fouta waliyaɓe nawe meeɗi sakkade e ɓuɓri ndi Alhaji Mouhamadou Moussa Seydou Siré Ndiaye Hammat ne wonno hen ceerno Mamma Aw yo yurmede Allah woni mum ina tawano ceerno Saydou Dia ko battinoɗo Bamako ina tawano o mo ganduɗa ko ceerno Elhaji Mouhamadou Lamine Ba to Paate Gala mo tawano ɓeɗo waliyaɓe nawe meeɗi sakkodade e ɓuɓri lekki ki ha hande won anduɓe ɗo ke woni te kadi ne kala nde neɗɗo sakki e ɓuɓri makki ko ñaagui foof Allah ina rokka ɗum ɗum noon Elhaji Mal mataw ɓiɓe leydi yaakaar naa ni kontaan nga ci soirée Baaba Maal bi waaw kontaan naa trop si soirée bi. waaw kontaan naa trop. noo tudd. maa tudd Ndeye Binta Diallo. Ndeye Binta Diallo yow na sama jigéen. maa ngi tudd Amina Sall. Amina. Amina Sall. Amina Sall. waaw kontaan nga trop tey. kontaan naa trop kay. ci soirée Baaba Maal. waaw trop kay. xam nga ni le 18 ma nga jëm dajal Sorano. waaw te président de la République Abdou Diouf moo koy présider. noo tudd. man maa ngi tudd Aliou Sall kontaan naa bu munum wax nga jégal ma. ndeysaan sama jigéen tur wa. Jëla bokk yaate laa tudd. loo xam ci soirée bi. neex rek laa ci xam. noo tudd. Mamoudou Dieng. Quand on a des arrière-pensées, quand on a peur, quand on sent qu'on n'est pas libre, on ne peut pas faire de la musique, on ne peut pas s'épanouir, on ne peut pas dire les vérités comme on les sent. Mais ce qui me préoccupe actuellement, c'est que, comme je le dis très souvent, je voyage beaucoup ces derniers temps. Je rencontre beaucoup de gens qui travaillent dans le monde de la musique. Je vois beaucoup de musiciens de par le monde et je sens qu'il y a un intérêt particulier à la musique sénégalaise, à la musique africaine. Et j'aimerais bien que tous les artistes comme moi, comme mes compatriotes et même les plus jeunes, que nous puissions comprendre que
nous avons un rôle important à jouer dans la musique universelle d'aujourd'hui. Et ce n'est pas pour rien que des multinationales viennent signer avec des maisons, avec des artistes comme Youssou, comme Ismaël Lo ou bien d'autres musiciens de l'Afrique de l'Ouest. Et je dirais que ce qui me préoccupe, c'est que les gens qu'ils puissent comprendre le message de la musique africaine, que ça soit en Afrique, que ça soit en Europe, que ça soit aux États-Unis. Que nous puissions comprendre que cette musique, peut-être qu'elle a la chance aujourd'hui d'être commercialisée, de suivre un circuit du showbiz international, mais dans son essence et dans le passé, et je pense que aussi c'est valable pour le futur, cette musique restera toujours une musique de notre société, une référence de notre société. Parce que c'est une musique qui naît dans notre société, qui retrace la vie des gens de notre société. Et donc c'est une musique qui accompagne, qui nous éduque, qui nous fait apprendre des choses, qui nous fait comprendre la vie et qui nous accompagne dans toute la vie. Parce que moi, quand je vais en studio pour enregistrer, et je pense que c'est valable pour tous les autres musiciens sénégalais, nous ne pensons pas le nombre de cassettes que nous allons vendre ou bien le nombre de disques que nous allons vendre. Mais ce qui est important pour nous, c'est comment les gens de notre société, de la société sénégalaise ou bien des Africains, comment ces personnes vont percevoir le message tant musical que le message aussi à partir des mots. Qu'est-ce que cela représente pour eux? C'est ça qui est vraiment important. Et je suis convaincu que c'est ce message que la musique africaine peut apporter de concret aujourd'hui dans le monde entier. Parce que quand on voyage, on sent et on voit les gens qui sont fatigués, qui ont besoin de références, qui ont besoin d'équilibre. C'est vrai que l'Afrique a traversé beaucoup de problèmes, a vu beaucoup de choses qui font très mal, mais malgré tout l'Afrique reste souriante. Et c'est grâce à notre culture, à nos proverbes, à notre civilisation, à notre musique qui nous apprend à regarder la vie du bon côté. Voilà, ne serait-ce que de façon superficielle, au mot sur vos projets d'avenir. Les projets, comme c'est des projets, je pense que ça reste à l'état de projet, c'est pas encore concrétisé, mais je peux vous annoncer que l'orchestre Dan Lignol vient de faire une tournée de par le monde et se prépare à faire une autre tournée beaucoup plus grande. Et je pense que quelque part dans cette tournée, nous rencontrerons notre ami Ismaël Lo, parce qu'on a une tournée ensemble à faire aux États-Unis et au Canada qui s'appelle Africa Fête, qui est un genre de reggae flash qui réunira beaucoup de musiciens. Et il y a beaucoup d'autres choses, notamment des productions qui doivent sortir. Par exemple, la production que j'avais dédiée, que j'ai donnée aux musiciens de Dan Lignol, comme leur cadeau d'anniversaire. Ils vont le sortir, je pense, que d'ici quelques jours dans le marché sénégalais. Et toutes les recettes iront aux musiciens de Dan Lignol, pas à Bamal et au Oscar. léegi ñun dégluwaat Baba Maal mais nu wax leen tuuti nekk ci ay jukkoom ku simple la ku yaru la ku xam ne alal génnewul fitam ci li muy def ku xam ne amul dara lu xam ne dana ko lekk bàyyi ak ñi mu àndal te dana fàttali ku démb ak barki dem ay mbokku démbam yi kooku mooy Baba Maal ñu déglu sa morceau bi. morceau bi nag dama introduire sama ñaari rakk ñu ngi fii di ko leen a xam ci Ndongo Mbaye ak Zik. damay profiter ci anniversaire bi pour remercier les musiciens di Dan Lignol ndax lu mel ni musique boo koy def te ñi ngi koy defalool amuñ ci yow laa biir yaakaar naa ni doo ci mën a sori ndax ñun de woykat yi ci kanamu seen bi la ñu mën a taxaw waaye ci ginnaaw tamakat yi ak borom guitare yi ak borom batterie ñoom ñoo ko yore te wax dëgg. morceau moo ci tegu léegi. def naa ne El Hadj Mamadou Moussa moo ci war a tegu. Baba Maal noo ngi la ci déglu. ɗum noon El Hadj Mal gonɗon kay heblade faade morceau El Hadj Mouhamadou Moussa Alhaji Mouhamadou Moussa Saydou Siré Ndiaye Hammad Sawa Kunda ɓoyɗo gadeji Jamli jeeya ko dara halayɓe Fouta fof ne andi walla Pulaar fof ne andi walla kadi Sénégal e Afrique fof ne gandi holi kanko o gollimo e gurdam makko ko ina naftore ha joni nde tawno ko juutata ko ene yimɓeɓe ceedori wona tan hewde balɗe ala ko golle ɗe ko ɗum ɗon simtate
alhaj Mouhamadou Moussa Saydou Siré Ndiaye Amat Sow kunna ɓoyɗo gadeji jamli so tawi yimama ambo hande jimol ɗum noon elhaj ko jonne alna e ndaɗo ɗen
ko jamano ji saaje jamano ma bewne saane ma rene dunia ko mau tak joga ko pa joga tan den non gari jogen dilamen dilalani yembe me mau bembe dari no beligi bo belai dia di pejambare me dawul dalde gongo di beledi ngumeli godem de leydi majjata ma bi beledi ko di beledi ngum moni kana di leydi di beledi ngumeli godem mi hala non ko ari do garoy maro jatiyo kiwi ma jiriye bisine to boy sabo kere dai di mai le lady men yo aduna Pada detatiyo sabara tatiye wayno ken aran ni gorley di mem endi peli meli godem ko janne mere na ta da godem belay di apri di pejamare pejamare me dawude ade gongo impeleri meli godem ko jonne ala na enda do dem ɗum noon gollema peewi elage mal tawde woni ko ɓiɓe leydi wonno ko adi noon ko eɗen jokka golle ɗe mataw men namno hay soko question goto tan faade Baba Mal ko gonga ni won bandiraɓe hewɓe oɗo saaha ƴeewoɓe aya o habrirde dowlo Sénégal tawa kalata ɗemgal Pulaar tawa kalata ɗemgal Jolfe hay so woni namdoɗen elage mal hay soko question goto tan tawi woni en français donc je voudrais bien poser une seule question à Baba Mal en français pour la majorité de nos auditeurs qui ne parlent pas les langues nationales Pulaar et Wolof. Monsieur Mal, qu'est-ce qui trouve aujourd'hui le sommet de l'artiste Baba Mal? De l'artiste Baba Mal? Oui, de l'artiste Baba Mal. Déjà, ça c'est une question difficile. En tout cas, en tant qu'artiste, j'essaie de ne pas avoir un sommeil troublé parce qu'on ne peut pas faire de l'art tant qu'on n'a pas l'esprit tranquille. Mamadou Dieng loo xam ci soirée tey soirée sénégalaise bi. duñu tas. ba suba duñu tas. ak kenn technicien bu mag la ci rajo bi loo xam ne ci soirée bi tey. Elhadji Mansour lu ñu def lu kontaan bëgg nañu trop te ñu ngi sant gannaaw yàlla yéen ak suñu waajur ñu ngi sant direction générale bu RTS bi organisé soirée yu mel nii di dëkkal nit yi seen démb dina fati seen barki démb lenon Elhadji Mansour Allah jarama a jarama e yimɓe mbawata ko yettude caggal jetti Allah nelaɗo mi jignama min goto foof e min jettaw direction générale RTS bawɗo wadde gueɗɗe baɗi ni henne ina holla leydi ndi hanki mum e cagi mum tan ko waɓen Baba Mal en walla nde woɓɓe waɓen Demba Dia en Youssou Ndour en Ismaïl Lo en kinne lamin goto fof daro siftiniɓe hanki men e canki men Allah jarama jarama parte carte iye baba ñanawma doto bana Baba Mali be cema uga masirenne alors madame Fall soirée bi neex na trop. soirée bi neex na trop soirée Baba Mal franchement daal soirée bi neex na trop neex nañu trop kontaan nañu bëgg nañu.
soirée bi neex na trop. merci soirée bi neex na. loo xam ah kii nag xam ngeen ko yaakaar naa duma leen ko présenter que pensez-vous de cette grande soirée? Je suis fière de Baba Maal, d'autant plus qu'il est un de mes parents tout couleur. Je crois qu'il a fait encore une fois la preuve que c'est un très grand artiste. yaram yëpp a daw. yaram yëpp a daw. yaakaar naa ni kontaan nga tey ci soirée bi. kontaan naa ci trop Hadj Mansour parce que Baba Maal lu mu def fii lu mu wane li mooy intégration indi na fi wax na fi wolof wax na fi tukulóor day woy bambara di woy lépp Baba Maal lépp lu mu def ci Sénégal mu ngi koy liggéeyal pour unité Sénégal pour que la paix soit retrouvée gis ngeen lépp lu ñuy def fii folklore lay boole ci modernisme boole ci lépp mu ngi bëgg ñëpp nekk benn liggéey dëkk bi moo tax ñëpp nañ war a nekk Sorano pour liggéeyal Baba Maal ak liggéeyal Sénégal. Que pensez-vous, Suzanne, de cette grande soirée de Baba Maal? Je pense que c'est très bien. Je suis très contente d'être ici et j'espère que ça va aller. Développer. Bien sûr. dégg ngeen Baba Maal nu ko bàyyi Baba Maal moom du tàqale Baba Maal foo ko fekk mu ngi fexe ca dëgg-dëgg moom jukko puso la yore Baba Maal amewul jukko paaka amewul jukko lancet paaka ak lancet saa yu nu jógee rek noo ngi tàqale Baba Maal moom saa yu jógee rek mu ngi tàqale kooku mooy le grand sénégalais Baba Maal. Baba nu ngi lay déglu. Ibelen gumeli godem ya dan yala na enda do dem Beledi ma jata nar bi beledi po mo ngengo mo li gana de ledi muen ibelen gumeli godem dan yala na enda do dem Dibe jambare me dawul de gongo ibele ngume bi godem jonne ala en dado dem kedemi ala non fanyalli lady me kedemi ala non ko ali don Tangoyi sabu akere be jima ibele ngumeli godem ko jonna la na enda godem